alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci turu sëriñ maam Souleymane Niang mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Ma Niang tey di jiital ci nuyu yi ak ziyaara yi ak ñaan yi fadilatu Cheikh Muntaxa sunu boroom mottali ay yéeneem ak ki méwétam te yàggal ko te dëgëral ko te wéral ko moo njabootu Cheikhul Xadim gi yépp di sant tim ñi nga xam ne ñooy taxawi bis yu mel nii nga xam ne ci bis yi dundal diine ci la bokk. wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma, saa bu ñuy fàttaliku nit ku baax yërmaande sunu boroom subhaanahu tabaaraka wa taala dafay wàcc. kon ñi ngi ànd ak sëriñ maam Cheikh Souley mu sëriñ Ma Niang mu ànd ak njaboot gi yépp, sëriñ Mor Niang mu sëriñ Sàmba ànd ak sëriñ Mbàkke Niang mu sëriñ Mor ak sëriñ Mbàkke Niang mu sëriñ Cheikh Moussa ak sëriñ Baara Siis mi nga xam ne moo jiite mboolem daayira yi aju ci biir kër gi. ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen baalu leen àq sant leen gërëm leen ci taxawaay bi, kon ni ñuy def rek mooy indi leen tuuti ci ki nga xam ne moom la ñu tuddee bis bi ngir ñu mën a xam kooku moom mooy kan ak nan la taxawe woon ci diine ji islaam ji, waaye ci tarixa bi, waaye digganteem ak Cheikhul Xadim. mi ngi tudd sëriñ Malick Niang di doomi sëriñ Ababacar Niang ñu xam ko ci sëriñ Mbay Niang ak soxna suñuy wax soxna Fatimatu Jaw ñu gën koo xame ci soxna Faa Jaw nekk koo xam ne ñooñu ñooy ay ñaari waajuram, waaye waajuram wu góor woowu di sëriñ Mbay Niang nekkoon koo xam ne boroom xam-xam la boo xam ne ku dëddu àdduna la, ku sàmm la woon, waaye nekkoon it koo xam ne ku man alxuraan la, bari woon xam-xam te géeju woon ci lool. nekkoon it ku xam alxuraan ak i xóot-xóotam ak i sew-sewam, waaye xamoon xadiis ak mboolem aalaat yi ñuy jëfandikoo yépp. amoon na tim daara foofu ci njàmbur, daara ju mag joo xam ne magi njàmbur yi ñu bari xamoon nañ ko te daanañ ko dikkal ngir xam-xamam bu bari, dikk di ko laaj si ci seen mbiru diine, waaye nekkoon nit ku baax ku yaatu koo xam ne tim ci mbiru àddunaat boo dikkee lu ci nekk dana la ci taxaw. moom wayjuru kii nuy bëgg a waxtaane tey sëñ Ma Niang wayjuram di sëriñ Mbay Niang taxawaay boobu la amee woon, noonu la meloon. ak ki nga xam ne tim mooy wayjuram wu jigéen di soxna Faa Jaw di ñu tudde woon ko Fatimatu bint Rasul, moom it dafa nekkoon jigéen joo xam ne jigéen ju kiimaane la woon, ndax dafa mokkaloon alxuraan ba noppi amoon xam-xam. wax nañ ne tamit daana jàngale ci daaray baayam. wayjuram wu góor mi ngi tudd sëriñ Malick Jaw, wayjuram wu jigéen moom soxna Faa Jaw moomu mi ngi tudd soxna Aminata Sàll. soxna Aminata Sàll moomu moom ak sëriñ Mor Galay Jaw mu siiw ma di xaada bu siiw ba nekkoon ci njàmbur ñoo bokk ndey ak baay. moom soxna Faa Jaw ak sëriñ Mor Galay Jaw ñoo bokk ndey ak baay. soxna Aminata Sàll mooy seen wayjur wu jigéen, sëriñ Malick Jaw di seen wayjur wu góor. sëriñ Mor Galay Jaw moomu nga xam ne kon moom mooy nijaay ki ñuy bëgg a waxtaane di sëriñ Ma Niang. sëriñ Mor Anta Sali daana ko seeti, daana ko fekki ca fa mu dëkkoon ci càlleen lu bari. sëriñ Mor Anta Sali daana fi ñëw, daan ànd ak Cheikhul Khadim ci jamono yi sëriñ bi nekkee tu tànk, ngir bari xam-xam goo xam ne sëñ Mor Galay Jaw bari woon na ko xam-xam lool. ginnaaw sëñ Mor Anta Sali Cheikhul Khadim ñëw na fa ziyaare si ko
moom sëriñ Mor Galaye Diaw ba barab ba ñu dajee woon sax ba boole fa julli fa tisbaar ak takkusaan barab boobu defar nañ ko mu nga ci càlleen mi ngi nekk ci gànnaaru Kokki soriwu ko loolu moom mooy askanam ci ñaari waajuram yu tedd yu baax yooyu nga xam ne ku ci nekk boroom xam-xam la ku ci nekkit ku mokkal alxuraan la. mu amoon tim benn doomu ndeyam boo xam ne dañoo amee ay relation yu baree bari mu ne su tudd sëñ Mañang te tudduñu ko muy ki ñuy wax Cheikh Mansour Diaw di kenn moom itam ci mag ñi nga xam ne ñi teel a ànd ak Cheikhul Khadim lañ moom ak sëriñ Mañang ay doomi ndey lan ndax seen ñaari wayjur yu jigéen yi ñoo bokk ndey ak baay soxna Faa Diaw mooy wayjuru sëriñ Mañang soxna Kumba Njobba mooy wayjuru Cheikh Mansour Diaw ridwanullahi alayhim ajmain waaye amaat na nit seen beneen doomu ndey bu ñuy wax sëriñ Daam Faal moom it soxna Kuré Njaate mooy wayjuram ñoom ñett ñooñu di soxna Faa Diaw ak soxna Kumba Njobba ak soxna Kuré Njaate ñetti jigéen lañ ak benn góor di sëriñ Mor Galaye Diaw ñoo bokk ndey ak baay kon loolu da nga gis ne kooku mbokkam la moo tax ak dundam ak doxam da nga ci gis ay asar maanaam ay jeexeetal yu bari yoo xam ne dana ci feeñ lu bari mu doon njaboot goo xam ne njaboot gu barkeel la njaboot goo xam ne njabootu xam-xam la njaboot goo xam ne njabootu ñu yore ay jikko yu rafet lañu leen xamee waaye ñu maandu ñu dëddu àdduna ñu bëgg liggéey ñu bëgg xam-xam ci loolu rek ci lañ leen xam loolu tim moom lañ doon dund moo tax kon bi ñu dikkee li ñuy daal di leeral mooy juddu ba ni nga xam ne noonu la taarix di dikkee rek ci ku ñuy ñëw il faut bu ñu waxee askanam ba noppi danañ wax ab juddoom sëriñ Mañang radiyallahu anhu kon mi ngi juddoo ci diggante ñaari waajuram yu tedd yooyu ci benn pàkk bu nekk ci wetu Njaañ ñu di ko wax ñangeen mi ngi ci wetu Njaañ waaye soriwul kër Amadou Yàlla moom itam mi ngi gane àdduna ci ay weeri 1882 jàpp noonu taqriban ci wàll yooyu ci la gane see àdduna te ci at moomu nga xam ne ci la ganee àdduna moom sëriñ Mañang wax nañu ne ci at moomu ci la Cheikhul Khadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil Khadim sose li nga xam ne mooy yoonu murit fële ca Mbàkke Kajoor kon dafa mel ne foofu ci ak njëlbeenam ak feeñam rek da ngay gis ne kiimaan tàmbali naa feeñ kiimaan tàmbali naa judd lu tax loolu xanaa boo settantalee dellu siwaat ci gane juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee àdduna yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee àdduna amoon na lu xew la xew Cheikhul Khadim nettali nañu ko alayhi akbaru ridwanullahi baaxil Khadim Cheikhul Khadim dafa wax ne sataa xiina wulida xayru nabiyin xad bada sala alayhi man hada fuaaduhu bil xikami nuurun azimun xad yara bihi qusuuru qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayrul xorami kere bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ganee àdduna leer gu mag moo jolli ba ñi nga xam ne ñoo nekk màkk dañuy seen pale Xaysar bi waaye keroog it bi Cheikhul Khadim wootee yoonu murit mu yoonu himma keroog bis boobu itam ci la Cheikh Mañang radiyallahu anhu ganee àdduna mu mel ne kon bi mu dikkee leeri jolliwaat na muy leeru gi nga xam ne mooy dimbali nit ñi àdduna ak alaaxira kon da nga gis ne kon loolu ab tegtal la ci ne tàmbali naa am tawféex te tawféex jooju Sëriñ Tuubaa dana ko fedd li ci kanam ci ak dundam dana ci feeñaatim ay yoon yu bari bu ñu ca àggee insha allah am njàngam nan la jàngee mbooleem xeeti xam-xam yi ak alquran akub yaram mi ngi jàngee moom Sëriñ Mañang radiyallahu anhu mi ngi jàngee alquranul karim ci biir wanagu baayam fa la jàngee alquran di Sëriñ Babacar Ñang muy Sëriñ Mbay Ñang ci wanagam ci la jàngee alquran ndax waxoon naa la léegi ni mu meloon ci alquran ak xam-xam nekk koo xam ne ku yàlla dimbale la mu teel a man alquran lool dugg ci mbooleem xeeti xam-xam yi diine yi yépp it mu jàng ko pekku
mu jàng ko mboolem xeeti xam-xam yi yépp mu daal di koy jàng daal di koy teel a man loolu lépp mi ngi ko defee ci loxoy waajuram ci la jàngee. waaye ginnaaw loolu tim wax nañ ne demaat na càlleen fekki sëriñ Mor Galaye Jaw ngir yokkaat xam-xamam. sëriñ Mor Galaye Jaw jàngal na ko fa ba mu demee fekk na fa doomu ndeyam boobee di Cheikh Mansour Jaw fekk na fa tim doomu sëriñ Mor Galaye Jaw bu ñuy wax sëriñ Kumba Jaw maam kàbbu fekk na fa tim lu bari ci mag ñi nga xam ne magi yoon wi lañ ñoo xam ne dañoo nekkoon foofee ca wanagu sëriñ Mor Galaye Jaw wa doon fa jàng xam-xam ku ci mel ne sëriñ Abdou Dia Duyooli ku ne xam na ko kooku moom itam foofu la doon jànge ci kër sëriñ Mor Galaye Jaw naka noonu sëriñ Ceerno Buso bu àcc ca ngeen gi newit foofee jaar na fa doon fa jàng moom itam. kon barab bi mu doon jànge di wanagu sëriñ Mor Galaye Jaw université la woon boo xam ne ci jamono yooya mag ñu baree bari foofa jaar nañ fa